ko net li jëlee ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam boo dee xool ci saxiixu muslim ak saxiixul buxaari wax nañ fa ne Abu Hurayra nee na yonante bi moo waxal ne ku wax laa ilaha illallah ba ci wax ala kulli shay'in qadir bis bu ko mën di waxee su ko waxee téeméeri yoon rek dana am tuyaaba ci toll ne goreeloon fukki jaam daañu ko bindal téeméeri yiw faral ko téeméeri ñaawteef te it diiru bis ba mu ko defee yàlla dana ko musal ci saytaane te itam ku defut lu toll lim def rek moo la gën ku def lu ëpp lim def nag mën na koo gën waaye daal ku defut lu ëpp lim def moom gënoo ko ba tey boo dee xool saxiixu muslim ak saxiixu buxaari yi ñaari téere yooyu ñoo gën a wér ci téere addis yi andi nañ ca ñu ne yonante bi nee na woon ku wax subhanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon ak bis boo ko waxee rek ñu wàcceel la sa bàkkaar yépp lu ñu bari bari ba toll ni sax tuuritum géej yonante bi dane woon ndax duma leen tegtal koom mu rëy rëy moo xam ne ci koom yi àjjana la bokk ñu nekk aha kay mu ne da ngay wax laa hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim donte benn yoon la itam xamal ne koom mu rëy la mu bokk ci koom yi àjjana yonte bi dane woon am na ñaari baat ñoo xam ne day boo koy wax ci làmmiñ day yomb lool waaye buñ ko tegee ci balance ba ñuy peesee jëfi jaam yi day dana diis lool te it ñaari baat la yu yàlla sopp mooy subhanallahi wa bihamdihi benn baat la subhanallahil azim muy baatu ñaareel wi boo dee xool saxiixu muslim nekk nañ ko jële ci Abu Hurayra mu ne yonante bi nee na woon ma wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar moo ma gënal adduna li ci biiram lépp loo xam ne bu jant bi fenkee tiim ko leeral ko la muy bari bari wax lii benn yoon moo ma gënal am loola lépp lépp boo dee xool sax yu muslim Abu Sumra dafa nettali ne yonante bi day nee na woon ñeenti baat yi moom la yàlla gën a sopp ci mboolem baat yi subhanallah muy benn walhamdulillah muy ñaar wala ilaha illallah muy ñett wallahu akbar muy ñeent mu ne nag noo ko tegale rek baax na boo jëkkee ak boo mujj rek baax na allahumma anta rabbi lu siiwa siiw la dañ koy tuddee sayyidul istighfar te yonante bi moo ko tuddee ndax ne dane sangub lépp li ñuy wax di ci sàkku njëggal daal mooy ñaan gi mooy yàlla yaay saa boroom yow rek ay buur yaa ma sàkk may sab jaam te it danaa jéem jàpp sa wala te mooy gëm ne yow rek ay buur jaamu la itam kem sama kàttan maa ngi ñaan na nga musal ma ci ayu li may def tamit lu bon a bon maa ngi del si ci yow di la sant ci xéewal yi mu xéewal di del si ci yow di la tuubal bàkkaar yi nga xam ne moom laay def di tooñ saa bopp yàlla nag ma jéggal ndax yow rek yaa mën a jéggale ku wax ñaan googu ci bëccëg bi te wóolu ko gëm ko maanaam xam li mu tekki te jàppe ko noonu gëme ko noonu boo faatoo ci bëccëg boobee xamal ne bokk nga ci waa ajana boo ko waxee ci guddi gi it noonu boo faatoo ci guddi ga daal dem ajana mais addis bi ñëw na ca saxiixu muslim ak saxiixul buxaari yi Abu Hurayra moo ko nettali ne ña gàddaayoon bàyyi ko Màkka ñëw Madina te defan ñu néewle maanaam ñàkk koom àdduna dañoo ñëwoon ci yonante bi ne ko nun day ñu yàlla defal alal ju bari raw nañu ba noppi yóbbu nañu tuyaaba ya ak daraja yu kawe ya ak xéewalu ëllëg ga ndax ñoom bu ñu dee julli ñoom itam ñuy julli ne nun bu ñu dee woor ñuy woor ne nun nga xam ne kon duñ leen ëppale tuyaabay julli mbaa tuyaabay koor te ñoom nag alal yi leen yàlla jox dañ cay faj seeni aajo muy des ñu mën caa aji mën caa xumra ji mën caa jihaat ci yoon yàlla mën caa saraxa itam ngir yàlla te nun nag loolu mënuñu ko yonente bi ne leen téema leen a jàngal loo xam ne su ngeen ko xamee te def ko
daldi jot ku leen rawoon maanaam daal bu ngeen ko defee koo xam ne yéen a ko rawoon yéen du leen mën a jotati te it ku leen rawoon da ngeen ko jot nga xam ne daal ku defut lu mel ne li ngeen def rek yéen a koy gën mënta fexe sax ba mel ne yéen nga xam ne kon bu ngeen defee lii daal di gën képp ku ko defut ku ko def ne yéen nag daal di am la ngeen am rek nag daal di yem ak yéen ñu ne ko ah kay ah loolu kay moom daal lu koy wax mu ne leen da ngeen di def bu ngeen jullee ji farata ba noppi wax subhanallahi fanweeri yoon ak yett wax alhamdulillahi fanweeri yoon ak yett wax allahu akbar fanweeri yoon ak yett waaye lii ba ko ña am alal déggee itam dañoo daal di gaaw ñoom it di ko def ni nga xam ne moom la ko ñu ñàkk ñi defee yonent bi ne leen lool nag ngëneelul yàlla ku ko sob rek mu defal la ko ba tey nee na boo xoolee saxiixu muslim Abu Hurayra moo nekk li ne yonent bi nee na woon kuy def bu jullee julli farata bu sëlmal daal di wax subhanallahi fanweer ak yett wax alhamdulillahi fanweer ak yett wax allahu akbar fanweer ak ñett muy téeméer bu manqué benn mu mottalee ko nag laa ilaha illallahu ba ci qadirun kon yàlla jégal ko ay ñaawteefam donte sax ay ñaawteefam daa bare bari ba toll ne puritum géej